بسم الإله اكفني الأكدار يالله صف البقاء به لي فيك يالله barke borom Touba bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki talibé yi ñu ngi leen di nuyoo fii ñu leen baaxoo nuyoo ci seen émission Bamba di Bamba ci seen télévision TH TV ñu baaxoo ko ànd ak sama mbokkum talibé Serigne Mouhamadul Mokhtar tey jii nag balaa ñu dugg ci jotaay bi ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen télévision TH TV ci émission Bamba di Bamba yi di émission yoo xam ne yu am solo la Bamba di Bamba ku doonul Bamba doo Bamba. li lee waral man ci say xii Bamba day tëmb. Bambaay ki daj alxuraan daj yàlla daj xaritam. góor yàlla yay soog a jug tey lux-luxi lamb. sëñ Modou Mokhtar ñu fas ko yéenee dalal tey jii ci seen juróom-ñaareelu numéro Bamba di Bamba sëñ Modou looy nuyoo. waaw nuyu bi mooy sant sëñ Tuubaa bu wér. maa ngi sant sëñ Tuubaa lu toll ni asamaani juróom-ñaar. aw góor. maa ngi sant sëñ Tuubaa lu toll ni suufi juróom-ñaar. aw góor. maa ngi sant sëñ Tuubaa lu toll ni duusi jig. aw góor. maa ngi sant sëñ Tuubaa lu toll ni li yàlla xam. sëñ Modou Mokhtar tey seen émission Bamba di Bamba ñu fas ko yéenee amal bu spécial jëmale ko ci xasida yi Serigne Touba yi sëñ Modou. Serigne Touba ak xasida yi fu ñuy tàmbalee. waaw sëñ Mourtala kon fi ñuy tàmbalee jotaay bi. li ma ciy jiital tuuti rek. waxtaanee gii may waxtaanee sëñ Tuubaa. wuteewu ma ko benn cër ci àddina. góor. bëgguma ci lenn. bëgguma wutul. bëgguma daraja. bëgguma dara. waxtaanee sëñ Tuubaa. muy gën ngaa màgg sunu jaamu yàlla. góor waay. ndax sëñ Tuubaa nee na diir bi ñu koy waxtaanee bokkut ci. sunuy noo yi yàlla bind mu bokk ci sunu dund bonus la. waxtaanee sëñ Tuubaa day guddal aw fan. góor. tawarkaal. waaw nga la noonu. léegi li ma ciy dolli nag mooy. sëñ Tuubaa mii waa jamono di waxtaanee. man mënuma ko waxtaanee. sëñ Tuubaa doomi soxna Jaara ak sëñ Mor Anta Sali. man mënumaa waxtaanee moom sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa moo mën a waxtaanee. man sëñ Tuubaa man maa waxtaanee mooy sëñ Tuubaa ma nga xam ne. daa wéet ca lam doon. fam ne dafa wéet. sëñ Tuubaa ma malaayika yi di diglu ay ndigalam di ko jëfe yonente yi alayhimu salaam di diglu ay ndigalam di ko jëfe muy wax sa borom defal muy def ni mu nu koy waxee nun di nu digal nuy def sëñ Tuubaa moo mais ne jaamu na boromam juróom-ñaar fukki junni at te tinagun aadama sëñ Tuubaa moom mii laa mën a waxtaan kon yéen ñi topp seen émission Bamba di Bamba bu leen ci gis lu ngeen di xebal bu leen ci gis dara da ci am lu ngeen di sikki sàkk sëñ bi nee na lu ñu leen wax ci man ngeen am lu ngeen di sikki sàkk du ci man ca koy nettalee la ñun nag li sëñ Modou wax ni moom lañ bëgg a waxtaane sëñ Tuubaa moom bu fekkee ni yéen sëñ Tuubaa mi ngeen xaar ci waxtaane moom soxna Jaar dégg ngeen sëñ Modou nee na waxtaane wuñ moom sëñ Tuubaa mi nga xam ni coobare yàlla suñu borom la sëñ Tuubaa moom la ñuy waxtaane kon nag ngeen bàyyi ci ngeen def ci très attention sëñ Modou sëñ Tuubaa xasida yi sëñ Tuubaa xasida yi xasida yi moom li ma ciy jiital damaa wax ne wax la joo xam ne mësee futa gis lu mel ni moom avant sëñ bi ba mu ko waxee léegi it wax ju na mel mësee su koo gis dëgg la ndax mooy liggéey bi nga xam ne moo dox diggam ak boroomam moo dox diggam ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy loo xam ne sëñ Mourtala damay faral di wax ne xasida yi ku mu bégloo wut bégloo ña la gën wallaahi dëgg la yàlla tabaaraka wa taala day bég ci mbindum sëñ Tuubaa moom yàlla Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day bég ci mbindum sëñ Tuubaa malaayika yi alayhimu salaam dañuy tàggoog seen sago ngir mbindum sëñ Tuubaa ñëpp foofu lañ ne kon xasida yi ku mu bégloo wut bégloo ñu la gën xanaa moo tax buñ koy jàng murid fu ñu koy def di sàllar ñu ko fu ne sëñ Tuubaa moo ne adhaka rabbiya rasulallaahi bi xattiyal muxsi xaduwallaahi sëñ Tuubaa nee na li muy bind yàlla da ciy bégloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat faneen ne tabassamal muxtaaru min jinaas yi samay jinaas yi may def yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ciy bég dégg nga kon kooku li ma la ko waxee mbiram kum bégloo wut bégloo ñu la gën loo xam ne buñ koy jàng malaayika yi alayhimu salaam dañuy tàggoog seen sago muy yëngal aras di ko bëtt di dem ba fa gën a màgg ci juróom-ñaari asamaan fa gën a màgg malaayika yi di ko yëg sunu borom subhaanahu wa taala di ko yëg loolu kum bégloo wut it bégloo na ñu la gën wallaahi dëgg la kon xasida yooyu lañ am pas-pas waxtaane ko tey fu ñuy doore fi ñuy doore mooy xasida yi nii mu mel li tax mu mel ko
dama laa bëgg wax ne la li tax nu róowut ak yenn wax Sëñ Tuubaa dane xol bi nga xamante ne mooy yëg mbind mi avant mooy agsi ci xel cër yi doo koo mën a jëf mu génn Sëñ Tuubaa nee na xol boo bii yàlla moo ci ne loxo bi nga xam ne mooy yëg maanaam mooy bind mbind mi Sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ci ne looloo waral du bëgg a def dara yàlla ne ko ba nga def ko du def dara it yàlla ne ko lu tax nga def lii Sëñ Tuubaa da ne karaamat yi kawnuka fii yadi wa fii xalbi looloo waral bilaa sajrin wala mu xawi fi sama karaama mooy yow yàlla sama xol bii yëg mbind mi di ko sotti ak sama loxo bii nga xam ne mooy bind mbind mi yaa ci ne looloo tax doone ma ba nga def nangam doone ma it lu tax nga def nangam loolu moo mag karaamat yi xattu yee nii ñu ko miinee mu ni xasida yi mooy mooy xasida yi mbindum loxom la wax ne mooy karaamam waaye loolu sax damaa wax ne nga xam ne moom defut julli gi jigéen ji karaama waaw yeneen yi defu ko karaama loolu sax sëñ Murtala sëñ bi da koo wax ngir ki gëm ne Sëñ Tuubaa moom ak la ne fa moom karaama la waaye kulliyati muhjisatun ta axarat wa xayra xayraatin la daykat du xerat Sëñ Tuubaa bu ne sama lépp muhjisa la dara disut te yow mi xam nga ne muhjisa moo ëpp doole karaama kon da nga daal di xam ne sëñ bi moom xasida yi lam doon moom daal moo ko xam waaw li mënee su koo xam li ma ko te boolu koo xam nag mooy xasida yi nii mënu def nun sëñ bi ci jëm boppam noonu la meloon ci moom ci xasida yi am na ci mag ñi ko wax ne fekk na ko ci néeg bu xat nee na mu càppandaay aw toogiñ la wax ne ko daan toogee yor ak am xasida gum yor nee na waaye sëñ bi bayit bu mu tudd danaa teg daal di yéemu daal di ndeke wax na lii nga xam ne kon loolu mooy dëggal li ma la wax ne la nee na xol bi ak loxo bi nga xamante ne moo séq mbind mi suñu borom subhanahu wa taala moo ci ne looloo wala lu yëmut ak lenn sëñ bi ci jëm boppam xasida yi nii mënu yéemee noonu la ko yéemee moom waaye li wér te wóor mooy sëñ bi daana wax ne léeg-léeg ma gis nit mu ne ci sama biir ba noppi toll ci man fu sori ma laaj sama borom kii kañ la dugg ci sama yoon wi xaat ba toll fii ci man nee na sama borom ne ma daa jaaree ci xasida yi dafa gaaw yoonu gaaw la bis dafa toog ak taalibe yi di waxtaan ak ñoom ba yàgg am benn tuut tànk ba romb sëñ bi di ko xool ba mu jàll sëñ bi wax taalibe yi ni leen xanaa ni ma koy xoolee jaaxal na leen ñu ne ko waaw Mbàkke sëñ bi daal ni leen moom day damaa gis ñu ràng ko garaat boo xam ne waliyu dana ñëw jamono am fi téeméeri at di jaamoo yàlla yoo xamante ne mësu caa jàng ba faatu dellu ko defati te du tax mu mën a am garaat bii Sëñ Tuubaa nee na fi mu yéemoo ci loolu ba moom mën na maa wax ne muy bëgg garaat ba di laaj sa borom kii lu ko may sa borom ne ko dafa am xasida gum téye woon ci sa xasida yi di ko ijjantu mooy xasida yi moom lañ yor ñun di ko jàng suba ngoon mooy garaatub liwaa'ul hamd ñi xam yoonu yàlla xam nañ ne nit ki buy doog a jug di jëm ci borom maqaama mi jiitu mooy tuub waaye maqaama mi mujj mooy sant yàlla subhaanahu wa taala liwaa'ul hamd nga xam ne moo tëj maqaama yi sëñ bi nee na moom laa gis ñu ràng ko fi ma yéemoo di laaj sa borom lu ko waral mu ne ma daa am xasida gum téye woon ci sa xasida yi di ko ijjantu cey xasida yi kon loolu bis mag ñi dañuy jàng xasida ci njaareem sëñ Tuubaa moo wax sëñ Masamba ne ko fere yi kat bu guddee nañ jàng si nañ jàng mooy moom ku magi sëñ Masamba dafa amoon fukki nit ak ñaar yoo xam ne ab kuréel la ñoo xam ne guddi gu jot dañ daa jàngal sëñ bi ginnaaw gee lañ daa ñëw jàng ginnaaw timis dañuy jàng ci jàkka ji buntu jàkka ji bu ginnaaw gee ñu ñëw jàngal sëñ bi waaw waaye booba nag ak coppe ko la ci am ndax sëñ bi da ko ne boroom da koo bëgg a diglu si moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa bëgg a diglu si li ñuy wax ci sëñ Tuubaa
sëñ bi ne sëñ bi daal di wax sëñ Massamba am lu mu ko jox ne ko wutal leen ci ay mbubbi sedd ndax booba day jamonoy sedd booba nag njàng mi fajar la waroon a doon sëñ bi sëñ Massamba daal di yëkkatiwaat la ko sëñ bi joxoon ne ko dama la ko seen koo téye man danaa ko mën a jaayante sëñ bi daal di ko ne jëlal ndax damaa bëgg buñ leen dee fayaale ma moom sëñ bi nee daa bëgg buñ leen dee damaa bëgg buñ leen dee fayaale ma sëñ Massamba nee na la ko sëñ bi jox wàññiwu ko daa sàkk rek jox ko nee na waaye ba mu demee jënd da caayam fekk ëpp di yësu moo mën a calcul dégg nga nee na bi ci fajar gi ñu jàng ci biñ ñëwee di jàng ba yàgg sëñ bi daal di génn mel ni dafa ànd ak xaal daal di génne ab bool jox leen ko daal ni leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci doon jëfandikoo am as xóot si te ne cere la joo xamante ne ndawalu ganaar ne ci digg ba ñu daal ciy jëfandikoo bañ noppee ñu ñëw ne sëñ bi dañ laa bëgg a sant sëñ bi ne leen nu ngeen ko defee ñu ne ko xanaa di jàng sa xasida yi rek sëñ bi daal ne leen bismillah booba bu masaan di jàng lu xasida day tudd tënk ba rek ñoo tàmbali sëñ bi daal ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ñu tàmbali lillahi rabbillahi qad jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimuhu hida bañ demee ba agsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barun latifun karimun lam yazal samada sëñ bi daal di am xaal daal ne ñokket jug dugg ci biir daal di génne bitéelu sikki boo xamante ne si Isaa jénn moo ko joxoon bi mu ko joxee sëñ bi nee woon na ko Isaa kon sikki am na bitéel bu toll nii mënu ko déedéet maa ko doon jënd di ko dajale ci ay bitéel sëñ bi jël ko ñëw di leen ko sotti mel ni ku ànd ak xaal biñ noppee sëñ bi daal di leen woo na leen dikk leen ma leer leen ñu daal ak si sëñ bi daal di na leen dama leen a bëgg a leeral yéen ñi di jàng xasida yi kat ni ngeen demee ak man daal di na leen ni ma la ko mën a misaalee man mi ko bind maay ganaar gi yéen maay njanaaw li kon njanaaw mooy lu naaw rek yéen ay laaf yi ñi koy diglu ñooy donk yi daal di leen ndax ñett yi lenn mën na cee dem bàyyi morom ja ñu ne ko déedéet sëñ bi ne leen noonu ñi laa demee ak yéen ñi jàng xasida yi àgg na ci sax daa wax ne jàpp leen sama xasida yi ndax daa mel ni sama yàppoo yaram moom laa dagg di leen jox ndax sëñ bi xasida yi fi mu ko toll muy liggéey boo xamante ne fii laa koy waxee am ma ko daan wax sëñ Modou Habib doomi borom daaru la bind xasida la ko sëñ Tuubaa daan defloo sëñ bi mas na ko romb muy julli mu ne ko dala ciy fekkaat am na yoon woo xam ne dafa julli ci jàkka ji ba noppi daal di sëlmal daal ne xanaa Modou Habib daane ci jàkka ji ñu ne ko waaw sëñ bi daal di ko ne xanaa xamoo ne liggéey bi nga may liggéeyal màgg na màggaay goo xamante ni sa jëb yi saa boo ko tegee ci suuf géeju penku ak gog soowu dañuy bëgg a laale am na jàngkatam bu ñuy wax buuna bi mu faatoo sëñ bi moo génne am mbàjji ak perkaal ak gëttu ne yonent bi alayhi salaam moo ko jox ngir ñu waajale ko ca daana wax ne yéen ñii di ma jàngal xasida ku ci wàccub liggéey sa càngaay yonent bi alayhi salaam moo ko war am na bind kot boo xam ne day bind xasida nee na ci bind gi mu koy bind te ma ngi fi jamono jàkkaarloo sax bind gi mu koy bind nee na jële gi ci rasulullah maam da ci am lool xasida day liggéey boo xamante ne mooy li gënoon a ñor sëñ bi sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam wax naa la ko léegi nee naa la xasida yi moom mi ko def yéem na ko ni mënu yéemee noonu sëñ bi da ko doon bind ba noppi di ko jàmbaat di naan si yëm tuuti jaxate nee na loolu fekk na ko neen lay rek daana am tawfeex sëñ bi mosal ko ci tuuti sëñ bi moo doon bind xasida ba noppi wëlbati ko jàmbaat ko ci leget naan ko da xam la nga nag waaw parce que wax ni li ma leen di defal du ma ko def ci alxuraan ndax naaree leen dàq baat dàq leen maxaari jël xuruf du ma ko def ci kurus def ci kurus ndax kon soosee jël ko bàyyi li ndax ñoo leen gën a ñeme toog daal kon li ma leen di defal ci sama xasida yi laa koy defal ku bëgg jàng ku bëggut baal ma fi nga la noonu waaw sëñ bi nag daana wax ne xasida yi moom moo ko bind waaye ñi koy jàng moom moo leen di tànn am na ñooñ bëgg nañoo jàng xasida waaye mënuñoo jàng xasida xasida tawfeex la xasida xaas la ba tax na ñi ci ne maqaama yi ñu am ci seen borom subhanahu wa taala am na ci yooyu sëñ bi da leen koy nëbbu ndax ku ci ne fees nga fees goo xamante ne cër ba nga làq boo ko xamoon da nga àgg ci kenn dootu la mën a yilif looloo tax
waaye li wér te wóor mooy xasida yi moom daal doy na daal nga ne sëriñ bi mooy liggéey bi dox diggam ak yonent bi alayhi salaam mooy liggéey bi dox diggam ak boromam muy loo xamante ne lépp ay xar baax la yu kenn mënta tudd ndax fulkul masoon rek sëñ bi nee na moom mottali da desoon ci xare yi yonent bi alayhi salaam kon nga gis ne damay gis ci xasida yi xasida boo xam ne boo ko jàngee aw yoon mel nga fi ku jàppale yonent bi ci mboolem xare bu ma sa xare su ma juum muy saana ilaahi bi nga xam ne maanaam daanaka mën ngaa yor sa di ko wax lu bëri bëri juróomi bay képp sëñ bi da daa wax ne dee leen moom moytu ci sama xasida yu gàtt yi ak sama murid yu ndaw yi daa mbut mu ne ci gàtt dëgg la waaye li wér te wóor mooy gannaaw sëñ bi nee na daa mel ni la tudd yàpp yaram ci moom la dàgg di nu ko jox muy xasida yi kon war nañoo xam ne xasida yi moo gën a jige sëñ Tuubaa ci moom tey nee na mbooleem jaamu yàlla bu ñuy def xasida yi moo ko gën a mag duuna makaatibil ibaadaatu maha taxarru bi kullal masaaya jamaha sëñ Tuubaa mbooleem jaamu yàlla bu nit def mbooleem may mbooleem lu baax xasida mi moo ci gën a gaaw moo gën a gaaw ci lépp moo gën a gaaw ci lépp daa ma sa wax taalibe yi ni leen faasat xilaam yi ni ngeen koy firee ñu ne ko faasat texe na xilaam yi samay xel ma bëgg a jàll sëñ bi daan ne leen déedéet taxaw leen faasat xilaam yi faa gi mooy forxaan mooy forxaan mooy alxuraan waaw alif gi mooy injiil mooy téere bi yonent yàlla Iisaa zaa gi mooy zaboor mooy téere bi yonent yàlla Daawuda dégg nga ko taa gi mooy tawreet mooy téere bi yonent yàlla Muusaa mooy ñeenti yonent yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci yonent yi daa dina leen mbootum ñeenti téere yii moom lañ dugal ci biir sama xasida yi ba noppi nag xasida doo ko doon lam doon moom doo ko làq cër ba nga xam ne nag da caa wét waaw Furqaan waaw Injiil Saboor tawreet ñeenti téere yi mooy ñeenti téere yi wàcc ci téere bi yàlla wàcc ci yonent yàlla Muusaa ak bi mu wàcc ci yonent yàlla Iisaa ak bi mu wàcc ci yonent yàlla Daawuda ak bi mu wàcc ci yonent yàlla Muhammad ñeenti yonent yooyu day mel ni ñooy nu ñu leen di woowee ñoom bu dee yonent yàlla Muhammad ak yonent yàlla Iisaa ak yonent yàlla Muusaa ñett ñii ci ulul xasmi lañ bokk 5 yi nga xam ne yàlla da leen a tànn ci biir ay tànneef ci lañ bokk al axyaar ñooñu nag seeni téere waaw la sëriñ bi wax ni seeni mbóot waaw xilaat mi ngi ci xalima waaw kon de xasida kon te xasida mooy li génne ci xalima ak sëñ Tuubaa kon xasida yi kenn xamul luñ doon déedéet xasida yi lañ doon moom borom rek moo ko xam tey dajee am lool maanaam sëñ Tuubaa daana àgg ak taalibe yi ci xasida foo xamante ne sëñ Fallu dëkk bu ñuy wax nduk maan dañ koo tabaxaloon dañ faa defaroon am ni sëñ Fallu demoon seeti ko ba mu demee ñu toog ñuy waxtaan ba yàgg sëñ Matar Penda ma nga woon ci jotaay ba daal ne ku baax ki de noonu nañu sëñ Fallu daal ne diglu leen waay jotaay bi am na ko rax de diglu leen waay mu tàmbali di leeral que dañoo mas di jàng xasida ba yàgg sëñ bi daal di génn di leen ci defal ay leeral bokk na ci la leen sëñ bi wax keroog boo ëllëgee yowmal xiyaam sa borom bu ñëpp teewee ca pénc ma nga xam ne keroog ñëppay jàq keroog kenn du am kóolute ci boppam sëñ Tuubaa nee na foofee sa borom dana yebal malaayika moo xamante ne bu ñëwee danaan ana yéen ñi doon jàng xasida ñu ne ñoo ngi nii ñu daal di ñëw moo daal sa borom ni leen yéen kat li may jëflanteeg samay jàmm du ngeen ci bokk dugg leen àjjana ana ñi nga xam ne daanañ diglu ñu daal di ñoo ngi nii mu daal di ñëw mu ne yéen kat li may defanteeg samay jàmm du ngeen ci bokk ana ñi nga xamante ne buñ ko daan jàng daanañ joxe seen lan yor seen addiya ñu daal di ñoo ngi nii mu ne ñëw leen li may defanteeg samay jàmm du ngeen ci bokk ana ñi nga xam ne mënuñu woon a jàng mënuñu woon a joxe addiya mënuñu woon a bind waaye daana neex ci ñoom ba jaral leen fanaan ko ñoo ngi nii mu daal ne ñëw leen li may jëflanteeg samay jaam du ngeen ci bokk lii bu amee ba noppi nag sa borom la muy séq ak ay jaamam mu doog ko séq murid dañuy jax tàkk murid dañuy daal di murid moom lu gàtt moom bu jàngul xasida dana ko diglu mbaa muy joxe mbaa muy daal képp ba tax na kon mooy gën ngaa màgg sunu jaam yàlla sëriñ bi def na ci ay mbóot yoo xamante ne ndax nee na mbootum laa ilaha illa moom rasulullah sa borom def na ko ci ay xasida ila tawali fii yaqudullahu asrara laa ilaha illa allah mbootum laa ilaha illa allah
sun borom def na ko ci ay xasidaam. kon lépp a ngi ci xasida yi. lépp a ngi ci xasida yi lépp mi ngi ci xasida yi. jërë ngeen jëf mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi bàyyi xel seen émission Bamba di Bamba tey jii dégg ngeen jotaay bi amati na solo espèce bu spécial la xam naa lii dañ koy def rek beneen yoon danañ ci dellu siwaat ci yaatal xasida yi ndax war nañoo dugg ci xasida yi tomb par tomb war nañoo dugg ci xasida yi lañ bët sëñ bi yëpp ci dëxëj ñu jël ko waxtaane ko ba nit ñi gën a mën a jëriñ ci xasida yi nga xam rawatina xasida yi kon xam naa sëñ Modou balaa ñëw ci kàddu yu mujj yi dañuy sant bu baax ñi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel di ñoo xam ne jamono ju la dañ ittiwoo jotaay bi di ko seetaan te di ci commentaire di ci def yoo xam ne yu am solo la ñu ngi leen di jaajëfal yéen rek a tax ñu di ko def lëggéeyal sëñ Tuubaa rek lañ ci jublu ca télévision TH TV ngi nii li dégg mu nga fii ne lëggéeyal sëñ Tuubaa rek lañ fii ne lu mu sori danañ dem jël ko indil leen ko wan leen ko ba ngeen gis ko kon sëñ bi waxtaan xam naa kàddu yu mujj yi incha allah. waaw kàddu yu mujj yi moom mooy li ma tàmbalee woon rek moom laay jeexalee waat sëñ Tuubaa laa fas yéene di waxtaane wutuma ci benn cëru àddina bëgguma ci lenn dakk mbégam képp laa ci bëgg laa ne fa moom képp it laa koy wutee sëñ Tuubaa mii waa jamono di waxtaane nag mënuma ko waxtaane dëgg la mënumaa waxtaane sëñ Tuubaa doomi soxna Jaara ak sëñ Mor Anta Sali sëñ Tuubaa ma yàlla ber kennal ko malaayika yi alayhi salaam kennal ko yàlla di woote ay tant di ko sant ca kanamu malaayika yi ca kanamu VIP yi patron yi teew VIP yi teew yàlla taxaw di sant sëñ Tuubaa malaayika yi di ko tëggal ay junjum sëñ Tuubaa moom laa mën a waxtaan tubarkalla jërëjëf kon mbokk yi yaakaar naa dégg ngeen jotaay bi gis ngeen ni mu demee mu doon bu spécial am solo lool sëñ Modou naan ci café gi dugg ci xasida yi tubarkalla kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di amaan mbégte bu baax kon xam naa ba beneen yoon incha allah ci seen beneen numéro Bamba di Bamba ku doonul Bamba doo Bamba li lay waral man ci say xii Bamba lay tëm Bamba ke daj alxuraan daj yàlla daj xaritam góor yàlla yey soog a jug tey luxlu xii lam kon mbokk yi jullit yi mbokki taalibe yi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu